ku ci nek ma ngi lay nuyu sa tour ak sa sante comme ni mako daan defé toujours di ñaanal kilifa diine yi di saku ci ñoom ñaan di ñaanal ñi febar nek ci l'hôpital yalla leen yalla may wër ñu genn délo ci seen jaboti di ñaanal ñi nga xamne ñoom la ciabi fété gannaaw yalla leen fa yalla genné ñu délu waat be dem genn dem jëriñ seen jaboti di ñaan rewi gambia ak afrika ak fuway mu na nek ci adina yalna la yalla defara jaama di len di balu aka di len bal ak jombul amna bes musna def nit lu ñaaw te yeguma ko won ma ng lay talal loxo di la balu aka mbolom kuma defon lu ñaawit ma ng lay balu aka di len di geureul di len di santa di len di ñew rek pour def waxtaan bu gaaw ti aljuma bu tedd bi di len nan Friday Mubarak tay nak li tax ma genn dama no sax duma gennati be afta wéru koor bi bu nexé yalla ak yonenté bi ndax nexul kat nga wor suba be ngon ñew tok ci Facebook bi di wax li lé ma taxona tok mané xara ma xaar be wéru koor bi passé ma genn ñew def ay waxtaan waye dafa am lo xamné mu ngé am té buy am in fok ñu genn rek xawsé sandi suñ cadeau ndax amna lo xamné xamnañ ko ci ndax té gis ngeen ñep ñi nekk ci Facebook bi ñu ngey gis vidéo yoyu nga xamné wa ñom wa Foni ñu ngi genn di démonstrer né soldat ya nekk ci Foni mo leen jaaxal motax ñu genn di démonstrer di étal ay pono di def ay yo xamné deug man gisewuma ko dara luddul jëfini yu ñaaw be paré gisé ko ay jëfini xamali because ñi dëkk Foni bu fekke ne Foni rek nga deka magé Foni deka fa yaro fa soldat waru la jaaxal be wara tax nga genn di démonstrer because ñi nga xam Foni kep ku deka Gambia xam nga ne Foni bo accès piran di dem Foni ci ngay commencer time yaaya jamme ci ngay commencer di gis soldat yi di gis soldat yi di gis soldat yi be ba nga duga bir kanilay boy duga kanilay soldat yi ñolay welcome jori soldat ñoy taxaw ñu welcome la nga duga bir kanilay day melni deka bi nit deku fa ay soldat ñoo fa deka mbokay ye ñi nga xamne ñoo neena deke Foni ak ñi deka ci tundi kanilay bayi len sen xel te ngeen nangul li yalla dogal ndax jaam day nangul dogal lu yalla yen nit ñi dañ leen nangulon bi yaaya jamme neke president lu nekk nit ñi gis nañ ko lu nekk nit ñi dégg nañ ko lu nekk nit ñi daj nañ ko seen loxo taxut gambien ci ñu ngi goré won muñ japp ci yalla be yalla ñew ne gambia khas disait te dara mënu ko cieñ waye lima gis ni mu nekk di dem fi nekk ni gambia ah ragal na te ragal bi ma ragal bari na ci ay morom ñepp ragal nañ ñepp tit nañ ndax ñu ngi jël démocratie ku nekkangi nan démocratie te xam ngeen sax li démocratie ñaaka xam li démocratie ak tay taylu ak xamadi dafa outé waye da ngeen xam li nga xam ne moy démocratie di def li leen neex ndax kanilay kat xalé yi tay gennuñu mag ñi ñoo genn ca Foni ay mag yu jigen ak ay mag yu gor ñoo genn ci kaw tali di tal ay pono di def ye fi xamadi di def nonsense yo xamne kenn xamul fiñ ko tek bayi len sen xel gambie adina du yag bañ xaj ko kanilay neka deki bopam naka lañ ko waxe combo neka deki bopam gambie ben dekk rek la adina du yag be kanilay am president combo am president ben president lañ am moy ki yalla dogal mu nek president moy president adama baro mi nga xamne yalla moko fa tek nangul len koko waye fim nek ni lima gis muy dem gambia dawna yaram lima gis gambia ñu jël ko def ko democracy dawna yaram li du mbiri democracy li du mbiri democracy li mbiri xamadi la ak teef ak lula neex def waye wa kanilay ak ñi nga xamne ñoo juddo kanilay magge fa fogna soldat waru leena jaaxal ba ngeen di genn di tal ay pono ndax ku dekk ak yaaya jambe mu nekk sa president xam nga ne soldat waru la jaaxal ndax kanilay fofu dekk soldat la ba yaaya jambe di nekk fofu ba yaaya jambe di nekk president gambia gisoon nañ kanilay naka la fa soldat yi nekké woon yeen sax yeen nit ki da nga xam lo xamne ken waxulako nga xam ku bot xaj bu ki mbaw la
kana nekone president ñu ne yaaya jamme mi nekone president fan mo nekone second keram ñu ne kanilay wa legi yeen bu eco mok ñewé mbar yeneen soldat ñew te ñewu ñu kanilay yeen sa bo len togué ngeen xalaataat ngeen aidat seen bopa bu fekke ne eco mok ñewna ñewu ñu kanilay mbar bu fekke adama baro ñewna ebalut ay nit kanilay ñu jël kanilay ar ko yeen bo len togué ngeen wara aidat seen bopa li ngeen bugal ñun duñ ko nangu kanilay bunta la bo xamne mun ngeen fa jaarale robeli ñu ñew def fa jiko ni sasay ñu ñew def fa tas gambia ndax yeen munu leena nangu be tay munu leena nangu be suba munu leena nangu be gana suba munu leena nangu ne president adama barok moy president gambia faso ñaawte bu nek yeen ng koy def faso yaq bu nek yeen ng koy def faso lu ñaaw lu nek yeen ng koy def te mang koy gis voice note ñu ngey daw leg leg ni sen la voice note bi dina safan safan bo xamne do fokk ndax li domi gambien mo koy def ndax li ku dekk gambia ci bopam mo koy def diga nit dina la sen voice note di saga president adama baro di wax ay wax yu ñaaw da ngay dem betit sax da ngay dem betit bu fekke yalla def na ñun ñet ñu xex ne cheñis lañ bugga yalla may ñu cheñis ba ñu am cheñis nima ko de waxe toujours nagn xol suñ rewma niñ ko defaraté nagn xol gambia niñ ko defaraté mo gën yaax gi ngeen nekké mo gën li ngeen nekké rafetul goudi rafetul bëcëk nagn ko waxté dé rafetul goudi rafetul bëcëk man buma tédé di gënta ñu néma sax kanilay duñ fa yobu ay soldat mané lolu munta nekka duñ fa yobu ay soldat mané lolu munta nekka because kanilay fala yaaya jamme de kon kanilay yaaya jamme def ko def benen capital kanilay am state house bolom lu banjul am kanilay am nako banjul kanilay nim developer sax banjul developer wu nonu kanilay demone nañ be duñ fay courant leka bi ñu yaaya jamme yombal koko yombal len koko lu nekk yomba ci kanilay te boba domi gambien ci ñu do sona ñu ngi won ci combo gi di sona waye taxuto ñu ngi muñoon xamne ku ayé wal sa momé te yena ayé won ngeen wal sen momé tay bu adina di dox be yalla ne cheñis indil ñu adama baro ngir yalla nangulen ndax gambia bu yaqo yaqolul adama baro yow mi yaqa yow sax yaqul na la yow mi sax bokka nga ci yaqute bi kon bu fekke xey nañ gis wa kanilay be pare legi sax man dama tit toman jeri bu jog rek tie ay kayit ne ya nge demonstrate toman jeri bu jog rek tie ay kayit ne ya nge demonstrate ndax demonstrate bi ñu nge am license ndax amuñu license ken xamut ñu nge gene di tal ay pono lo xamne oru ci deka ken waru ko jabat ci deka ndax nekana lu oradi yeen wa kanilay bayi len sen xel ñun ñoo boka yeen wa foni bayi len sen xel foni ci gambia la boka foni nekul deka bo xamne deki bopam la foni batay gambia la foni du massa am president be ila yomi dini ben president mo fa nek muy adama baro bu adama baro deme jox kenen mu ñew jité rewmi lolou bu amé mu duggal ci sen xoli di ngeen noppaleku ñi nga xamné ñoy def ñaawte fi dinañ noppaleku fiñ gu ñaaw gi ngeen di def dara jaru ko fi ñaawte gi ngeen di def dara jaru ko fi kon ngeen bayyi sen xel demonstrate yu ñaka fayda yi ngeen di def ci bir wéru koor gi amna lu ko gën yeen wa kanilay soldat waru leena jaaxal yeen wa kanilay soldat waru leena jaaxal ndax kanilay ku nekk gis na soldat yi niñ fa dekké woon soldat yi ku nekk gis na nañ lañ fa dekké woon jamono yaaya jamme fo tourné wa soldat ngay gis fo tonan soldat ngay gis bu fekke yalla dibale ñun be yaaya jamme ndam adama baro ñew man bañuma ku critical adama baro ndax moy president bi mom moy president of the gambia lutax ñi ñi duñ ko wax lu ñaaw in fokk mo am liko wax lu ñiko ño xamne dinañ ko wax lu ñaaw waye nañ ci and ak dal ak respect nañ ci and ak dal ak respect yeenay du démocratie waxon na ko fi
newon na démocratie lañuy wax démocratie waye di nga gis ku xey dem na tay dama wara togi ébé ci kër adama baro lolu dorna comme golo bu jot binda ay kay genn di démonstrer bu la laje démonstrer li ngay démonstrer démonstrer yu ñaka fayda yu enuut mana yow soldat yu nek kanilay nek lu la fa goudi nek lu la fa becc sa yon neku ci demul sa keur li jante wula dugul sa keur reuyul ken yow lu sa yon lu sa yon yow togal sa keur nga bayi len tok di len di setan xamne sen liggey lañu def te sen liggey bu jexé ñom dina ñibi bayi kanilay nak amuñu fa ben soxla eh fi ken dofut sen plan yi ngeen di plan yeb nit ñi xam nañ ko régler len sen bop ngeen tok ngeen japp sen jambour lolu moy li wara am te lolu moy li deggu nit ki bu la joxe cieur dang koy jox se dang koy delo cieur ñaawte fi ngeen def bari na yi ngeen def bari na taxul nit ñi ñu ngi and ak yeen bayi len ngeen am jamm dal kon yeen nit may len nit ñi jamm ngeen dal and ak muñ bo len doge ngeen naan dox te dem teddi mo gën ñaka fayda gi bari na li la la ni say bo xey gis ngeen gisoon nañ la xewon farato ay xalé yu ndaw geena def yefi xamadi def seen yefi xamadi bobu jalla ngeen xeyati gadu seeni keuyit ken xamul li ngeen gadu ngeen da ngeen di démonstrer ban façon démonstrer ak lo leen di démonstrer tan bay leen seen xel boti yeb adina bi yeb ñu ngi tek seen bot ci seen kaw bayi len sen xel ñaawteef bi doyna jaru ko fi andal len ngeen indi sen loxo ñu andal liggey rew mi bo len amé gom gom gogu ngeen noppaliku bo len amé gom gom bobu ngeen noppaliku gom len ne gambien si nga xamne ñoo xex ñu takku be deugal xex pour yaay jambe dem gambien si yoyu duñ mossa nangu waat pour xex pour indi waat yaay jambe ci gambia lolu du am lolu du mossa am be ila yomi dini bu fekke saku sukur yi len dan jox ak malo bi len dan jox da ngeen yakamti bo len teye touti dinan len ko yone ndax xamna ne time bi weru ko def dan fekke ngeen di asalo asabombe ndax yena aye won legi nak muñ len ñeneen ño aye dis iya bay len ñoñu tam ñu bandexu lolu moy adina lolu nonu la adina dundé nonu la adina dundé ñi dañoo dunda tay ñala dunda ganaw ele ñala dunda lolu moy adina ñun suñu jitt yi nga xamné ñoy politiciens ñi nga xamné ño jité wali politique bi ñom ñoo wara jog ñu wax ku ci nek sa naka lañ ko waxé sa parti leader bi nga jog nga wax nga ne ñi sa supporters santuma len li santuma len le bu len def li bu len def le nañ len ñu anda bu ko defé ñooñu dinañ jël gom gom bobu ñu duggal ko seen bopay waye li fim nekk ni opana loxo de opana loxo te man damay tok ñu naan adama baro manele adama baro deful dara mo nekk president of democracy kon mom democracy rek la mëna doxal waye bu la nit joxé democracy délo ko democracy ci respect ak tay ak dal man lool la xam ci democracy waye démocratie bo xamné da ngay fekk nit mu tok sax nga ek ci kaw bopam bi defa lu la neex lolou du démocratie lolou xamadi la ak yaradeku la xew foñi ken rafetlu ko ñaaw na lol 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 ba ci kanam yalla te nit ñi rafetlu wuñ ko te wa foñi baye len sen xel yeena ñi ñoo bok rew mi ñi ñoo bok rew mi gennaleen ngeen liggey rew mi mo gën ñak fayda gi ngeen nekké opana opana bayi len sen xel la na fi jël démocratie dara la na fi jël démonstrer dara jaru ko fi dara jaru fi démonstrer ki ngeen di def ni nan lañu waxante de ga loy démocratie loy démonstrer soldat yu nek kanila soldat yu nek foni wa soldat yoyu bu ñewutone foni yaaya jamme kanila ay fam foni yaaya jamme lu nek foni ala li gambia bi yeb yaay jamme tek ko foni foni nek bunta bo xamne ken olu ko wa bo gisone yaay jamme jelon ay soldat tegon len foni because fogo na ne ku wara duga joge casamance foni ngay jare lutax adama baro be tay du jël foni bobu arko be am sa jamm wa yen yewulen kat najna yewulen najna
yewulen najna yen wa foni yewulen najna ngen bayyi li ngen nekké dara jaru ko fi jeexna be pare president naka adama baro moy president bi tay moy president bi suba be bagambie ni di doyal ci mom indi kenen ndax mom rek du fa nek be faw yen nak bo len amé dega bobu am gom gom bobu yen bo len ko tié nonu ngén nopaleku mo gën démontrer ñaka fayda bi jaru ko fi topato len sen soxla li la amon luma ñew pour wax ci wa foñi bu lolu wesso wa banjun tay bu gëna waxtaan ak yeen ñaari kaddu ndax te kat vidéo bi bu gon na ko def bala wéru koor yeen wa banjun ñu dekké afday ñu dekké tabakuru nané ba tab afday be tabakuru ndax te kat umpulen né ñu ngey ñew ci naka ñu ngey ñew ci election mayor yi té nak onkul layba yeen wa banjun umpulen né layba kéro ba nga xamné ci la gambia joyé domi wa banjul joy lay ba dafa genn ne damay and ak yeen ci joy gi ngeen joy be luma ci gobe gar ko kon wa banjul ma di len di ñaan lu nob li nga amone nga tiye lu nob lolu mo genn nga buga outi wat lenen lu fresh te lu fresh la nga am xamulo moy genn nob ca la nga amone nit ki second chance amna fu ne fo dem ci adina amna second chance lay bala buga ngeen may second chance bo len ko maye second chance dina liguey gambia bo len maye onkul lay ba second chance dina liguey fi nga xamne mo banj moy banju ndax te kat kuy am saret dila yobale bu dawale auto dina la ca dugal de kero bi ngeen joye ngeen gambia khas decided lay ba dafa ne wi ñun ñoo ñun ñeppay and decide be luma ci gobe gar ko te bobu lay ba xamut ne yaaya jamme dina fa joge dafa dem ak morom rek mu jaral ko mu genn gambia kon bu fekke ne election ni ñew nañ yeenit wa banjul li ngeen muna def moy delo wat ko ndukal ndax te kat ba mo nek mayor bu mlen umpane yaaya jamme moy president moy mayor moy director moy lu nek yaaya jamme mo nek lu nek lay ba sax amana dina don bugal liggey banjul waye yaaya jamme mo koy koñe lum laaj pour liguey banjul mu bañ te du ñëmé wax ndax ku ne xamné jamono bobu kenn du wax bo waxé ñu jappala kon wa banjul domi banjul ma tag li ci ñom Marème Cissé ñi nga xamné ku wax kenn du wax politique Gambia génné ci adjaratu Marème Cissé ñom Yama Ndiaye ñom Guy Ndiaye ma di len di wo ak mbolom kuy kilifa wa banjul ngeen jog election yi bu ñëwé ngeen délo wat jukal layba may ko second chance lu ne ci adina amna second chance may len ko second chance bu ñewé dina liguey banjul bu ñewé dina défarat banjul ni ngeen ko buggé bu démé bé liguey yu ni ngeen ko buggé won ngeen boaccé ko ngeen jël kenen waye may len ko second chance ma di len di ñaan mbolom ko xamné amna cartam bu élection bi ñewé bo waxo bé fofu sandilal onkul lay ba ngeen délo ko ñukal délo len ko ñukal lu ne ci adina amna second chance te ki lim len lebal fi rek ngeen ko ko muna fe len ko fi mo ngeen decide mu and ak mom ndax te man damay wax ne kero ba gambia joye kep ko and ak ñun ci joy bobu gor nga cha la tie won onkul lay bami cha la tie won cheikh omar fay cha la tie won ci ngeen ju ba ku melni fatoumata jaxum pa sise ak ñeneen ñi nga xamne ño gennon ñu ne yaay jamme waccal togu bi ndax yaay jamme ku ko ne waccal togu bi ci jamono bobu rek gor nga ci jamono bobu ku ko wax ne ko waccal togu bi gor nga kon wa banju talal na len loxo lu ne ci adina amna second chance dama len di jundje ni rek waye dinañ ci ñew def ci ay video gëna yaatal waxtaan bi bu nexe yalla ak yonente bi ñaan na len bu election bi ñewé ngeen dem ngeen sandil len lay ba pour meyo banjul lay ba jox len ko togu bi bo len ko joxe togu bi do len ko reccu dina liguey gambia ni waré dina len ligueyal ni waré ndax te kat bu len umpa jamono gogu ku nek meyo nekulo meyo de nga nek turu meyo rek way yaaya jamme moy meyo bi yaaya jamme moy president bi yaaya jamme mo nekon loya bi mo nekon jot bi mo nekon yeb kon bu deme ni be yaaya jamme dem ngir yalla wa banjul ñaan na len banjul afday
bekma wati beta ba korot a primet be passi beran lancaster dem senegal ye ñepp on a len ngeen takku be deugal dem sandili onkul layba ñaan na len de man de mangi ci layba te xamna ne ajaratu maren sise mu ci layba xamna ne yama njay mu ngi ci layba xamna ne ñom nguy jaay ak ñom fatou bombo ak ñom mami rose xale yoy yeb xamna ne dinañ genn takku be deugal genné xale yeb nak ñu dem sandili ci onkul layba nañ dem ñu sandi di onkul layba bu nexé yalla ak yonante bi fatou ar diallo ci lo nek yaang ci jamm sama dom ci fi nak la len di tago bu nexé yalla ak yonante bi xamna bu ci digante bi buma waré ñew pour wax ci facebook bi dina ñew wax bu nexé yalla ak yonante bi wa sweden ak wa keppaku dekk europe suma rak bu jigen bi mu ngay jaay ciup yo xamne demba ba mako sene dama joy mbolom ku bëgg ci bo xamne bo gënné ci corité bi jël force contactal Bino Mbay ci Sweden bo contacté Bino Mbay ci Sweden dina la jaay ciup yu ris bu la ko jaayé dem na Mali Bino Mbay dem na Mali bu joggé Mali ku ko contact dina la ko sen fo mu na nek dina la ko poste jëlé ko Mali poste la ko ciup yo xamne bo bëggé jël force ci sense corité bi contactal Bino Mbay suma rak ja ci Sweden bo jotul Bino Mbay jotal Aida Mbay bo jotul Aida Mbay nga jotuma ciub yu rafet la Bino Mbay sama rak ja di jaay contact len ko ci Sweden dina len ko DHL mbar mu poste len ko lo len ci buga façon ciub bo buga ciubi taka ciubi normal lo buga Bino Mbay amna ko wassalam jere ngeen jef wa Facebook live contant na ci